dal leen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gal gi ab tey tub yéenekaay yëpp xëy di ko waxtaanee muy géwal politique bi nga xam ne fi mu nekk nii dafa salfaañoo jax-jaxe la def yéenekaay bi di Vox Populi moo ñu ko xamal ni élection présidentielle jëm février 2024 kay bés la waral la ko jug ni candidat la li ni mel andi ab jaxasoo Serigne Mor May di psychologue def ci jàngat gu rëy ni candidat yi nga xam ne yëpp nag samp nañ ndënd yëpp amuñu benn projet li leen ñor rek mooy seen intérêt bopp Souleymane Ndéné Ndiaye moom fësal na boppam li mu nar rek mooy defar li nga xamante ne moom moo di Sénégal Ibrahima Sall di ko feelu ak troisième voie bi nga xam ne jël na ko ngir fexe ba ndaw ñi am li nga xam ne moom moo di liggéey Serigne Modou Kara ca wet ga gis-gisam mooy gën a doole la Pastefam ci biir Touba xoolal Idrissa Sadio Kanouté moom di wane boppam ci ñi présenté wu 2024 ki wanewul boppam kay mooy Ousmane Sonko Les Échos yéenekaay moo ñu ko xamal xëy di ko waxtaanee ni après 50 jours yoo xam ni jeu ping pong la ñu amal ak huissier justice yi nga xamante ne fi mu nekk ni nag ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllub yoon sagara ngi xeeñ yéenekaay bi ne le retrait de Sonko ci liste électorale yi kay ndogal ba jël nañ ko ba noppi Madiambal Diagne ci biir yéenekaay bi def ay révélation yu rëy rëy di wane ne fi mu nekk nii ak leeral ni Marème Faye Sall Abdoul Mbaye Mimi Touré ak poste nomination bu Abdallah Dionne li lépp nag dañu ko war a waxtaanee lu ñuy waxtaanee kay ba di ko càmbar yéenekaay bi di Sud Quotidien ci la xëy di ñu xamal ni rek fi mu nekk nii contumace ak illégibilité d'Ousmane Sonko en 2024 ku nekk di romanaat wax ju sew ji ci ëttu politique bi tax ku nekk di jooy bay yuuxu wallu ci àdduna wërngal këpp kay mooy Karim Meïssa Wade mi nga xam ne fi mu nekk nii nag dafa bëgg PDS ñu ñoŋalaat ko ba mu ñoŋ defaraat toogan yi ngir rek 2024 libéraux yi am ndam ba tax na libéraux yi taxaw samp seen candidat taxaw temb ngir jëmmal ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade tax mu war a dëggal boppam ci élection 2024 yi ñu jëm te bañ a war parti bi nga xamante ne baayam Abdoulaye Wade moom moo ko sosoon ndax bu fekkente ne rek war am na maa mbir coo mbàlloo ñoom ñi le rek parti bi dafay tasar ñu xool l'observateur wax ci unité autour du candidat waa APR kay ña ngay teg seen i pion di amal ay ndaje yoo xam ne fi mu nekk nii la ñuy waxtaan moo di coppi seen i deferin ak seen i xalaat waaye bu ñu moytuwul dëgg mbetteel dina am yuuxu dina jubbo fi ñu ko fegewul journal bi ñëw ci ubbite école bi ak fourniture yi nga xamante ne dafa seer lool wajur ndongo yi jamono ji di jooy tombeek école yi fees dele ki ndox ubbi tey jàng tey ndax mën na am yéenekaay bi di ko fësal di ñu xamal ni rek fi mu nekk nii wajuru ndongo yi war a jàngi école ak jàngalekat yeeg ña ngànk wàllum njàng meeg njàngale mi ñëpp fi mu nekk nii seen fit toogatu la ndax école yi fees na dele ki ndox yëral la tribune di carte ci APR ak risque yi nga xam ne fi mu nekk nii nag moom lañ nekkee def jàngat di ko méngaleek li nga xam ne moom moo di année 2000 la fa xewoon ak lañu fa defoon ci wàllu politique waa APR nag di suñu xoolee ba dem li nga xam ne moom moo di deuxième tour dina métti ci ñoom trop dina nar a doon li nga xamante ne moom moo di musiba maa ba kumba dëgg ci ñoom tënkub xibaar yi nag dañ koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour def entretien bu am solo sekk waxtaan ak xalif général Medina Baye di Cheikh Mahi Niass duppee ko borom kurusu dëgg gi di xam la ni bëgg-bëggam ak mbébétam ak li nekk ci xolam lépp rek moom mooy Sénégal jëm ca kanam ñu delloo si waat li nga xamante ne moom moo di mbay mi ndaw ñi nañu delloowaat ci mbay mi doole li nga xamante ne moom moo di suuf si li mu bëgg rek moom moo di ñu bay dundee ba dootuñu xalaat leneen li nga xamante ne moom moo di jiggaani feneen su boobaa réewub Sénégal dina naat ba kenn dootul bëgg tàllal loxoom jëm ci beneen réew ciy Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek mu yebbi te bañ a këpp ba suba ak jàmm incha allah ci Nassirou TV